sant Activision TV dal len ak jamm ci sen xibaaru bëss bi demb nek fête de l'indépendance mon président de la république monsieur Macky Sall yëkëti fa ay cadeau yu jëm ci tollu way réew mi gis nañ fa sax muy sargal ki di Idrissa Seck Mimi Touré Mustapha Niass Pape Diop Bassi Aminata Meng Ndiaye di massawu jambar yu nekkon ci guerre bi di jale tamit ñu fa jotta daanu mbatay ci 4 avril bi comme niko président di défé at bu nek moy djéggal ay prisonniers ñu daldi déllu ci seen njabot ci ñoñu bokk na ci fuka ben nit yi nga xamantene ni téyewon nañ leen ci mbirum Fatba Ken ci ñi di Barossaw ak Babacar Diagne fele ci Mbour Medinatul Salam ci atum mai 2019 ginaaw bi leen seen ra biné bataxal di leen xamal ñom wa Sen TV né ki di Ahmed Aïdara dañ koy téré li di revue de presse a revue des titres yu muy def ci télé bi di Sen TV ci lolu ci fan ñu joggé ñu coupé sen antenne ci dirum ñetti fan mom Ahmed Aïdara nek journaliste du maire Guédiaway mom nak jël na décision wu démissionner ci groupe des médias mom junior tolu ci fanwéré atax ñett ci ndaje bu mu amalon ak ciorom bi fekk nañu leen ñu faatu fele ci Grand Yoff quartier Arafat Senaweb di ñu xamal ni mom modou la won nek ci bitim réew fele ci France ñewoon vacances enquête bi di xamlé né mom nak crise cardiaque moko faat Fédération Sénégalaise de football di ñaawlu saga yu ñu def ci kaw ki di capitaine équipe nationale Kalidou Koulibaly ci équipe bi mu nek fele ci Italie di leen jaajeufal bu baaxa baax ci tewlu bi li moy xibaar yi ñu leen indi lon tay di leen jox dig dajé ba ëlëk inshallah